aywa kon jigéen yi léegi lan la ñuy wax jigéen yi dañu ne nañ leen xarafal l'islam dafa ne jigéen nañ ko xarafal dañ di def ay colloque rek déedéet jigéen na andiwul xarafal góor mooy xaraf jigéen dafay tonneeku. ana ñan ñoo ko doon def mooy benn dëkk bu ñu dee Najaraan dëkk boobu moo mujj diggante Arabie Saoudite ak Yaman def ma ni Kidira moo mujj diggante Sénégal ak Mali ñoom ñoo ko doon def ay juif lañ ba ñëwee ci Seydina Mohamed bëgg a dugg ci lislaam kenn ku nekk di wax lan la doon def lu baax yonent ne bàyyi leen ko baax na lu baaxul mu ne bàyyi leen ko innama bu istu li utammima makarimal axlaaq yu baax yi dama dikk ngir mottali leen yu bon yi ma jëlee leen fi ñu ne ñun du ñu dagg mbokk mu ne loolu lislaam la du ñu fen loolu lislaam la du ñu njaalo loolu lislaam la di wax ba ñu ñëw ne suñuy jigéen dañ leen di tonni yoon ni lu tax ngeen di tonni jigéen yi ñu ne ni góor mel noonu la jigéen mel am na góor yoo xam ne maa ngi jégalu du ñàkk jom de damay jàngal am na góor ñoo xam ne ni leen yàlla bindee bu ñuy dox sax dañuy yëg bànneex na ñu ngi ànd ak jigéen bu ñu delloo foog ñu sanguwaat am na ci ay góor am na ci ay jigéen ni leen yàlla bindee bu ñuy dox sax day dem ba ñu soxla seen bopp bu ñu ko amul dañ koy wuti te njaalo baaxul de lu gën a bon Cheikh Omar Fouti Taal nee na benn toqant maniw góor bu tàbbee ci jigéen googu ak góor googu bu ñuy dee seen baat dañ koy wiccaxee soow te dañuy néewi dañuy ñuul ba bula te boo leen suulee seen bopp ak noonu te dafay wëlbate moo tax ñuy naan ñu ne matoon yi sage-femme yi nañ tey seen làmmiñ ndox ku nekk am na ñu muy judduwaale dana am doom yu juddu andiwaale mbubb sax dana am doom yu juddu ree dana am doom yu juddu andiwaale bëñ maa ngi ñëw moo tax kuy sang néew na nga téye sa làmmiñ da nga sotti yenn néew yi ndox ñu daal di ciifu waaw ki doon noddu saañ maag moom mus nañu bokk di suul benn jigéen sëriwuñu lool waaye balaa ñuy génn suuf si def koo nacc ma xool ko góor bu baax ku amoon yërmande moo ma doon dimbale ci sang néew yi ak di rob néew yi yal nañ ko fekkee aljana yaa rabbi am na ñoo xam ne boo leen di suul booy tekki seen càngaay da gis ñu commencé seen bopp di wëndeelu ak noo def boo leen tegalee ay xeer tamit seen bopp dafay windeelu dellu mooy góor ñi doon jaalo ak jigéen ñi doon jaalo munoo muusa kawaane ba seen bopp jël kaaba gi dafay wëndeelu jël soow rek moo tax ñu ne kuy rob néew na nga moom sa làmmañ sinon li ngay wax boo ko nettalee musiba la duñ ci dëkk bi ndeke paa bi doon gudd kurus ndeke paa bi bandi la woon ndeke maire bi doon wax astaghfirullah ndeke tafu ko fenn ndeke maire bi balu ping pong la woon ci loxo xale te yowmal qiyaamati da ngay seet sa film de góor bu futteeku jëm ci jigéen bu futteeku góor ñëw ci yow dañ lay woon écran bi voilà le film de ta vie ñëpp di ko seetaan te diggante aadama ak tey 80 milliards nit jaar na fi te 2050 dana fekk l'islam dana fekk àddina toll ci 9 milliards 80 millions boo ci tegee 9 milliards 800 millions daanaka boo ci tegee 200 millions rek mu daal doon 10 milliards àddina fa la toll kañ la àddina di jeex ñëpp taxaw ñuy wane sa film yaa ngi ne di futteeku góor jëm ci yow yaa ngi ne di futteeku di jëm ci jigéen sa doom di ko seet sa jarbaat di ko seet sa sët di ko seet yàlla moo ko ci alquran yawma yanzurul maru maa qaddamat yadaahu wa yaqulul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban subhaana ndaw gàcce sa jëkkër gisu la yaa ngi njaalo yaa ngi ci biir cantine yi di njaalo yaa ngi ci super café di njaalo yaa ngi ci fuural yi yaa ngi ci buntu géej yi yaa ngi ci atelier yi yaa ngi dugg ci mbedd yi sa jëkkër gisu la sa jabar gisu la waaye yàlla mu ngi la gis alam ya'lam bi anna allaha yara te saar bi moo njëkk a wàcc ci alquran mooy suratu iqra sa jëkkër gisu la waaw
sa jabar gisul waaye yàlla ne na alam ya'lam bi anna allaha yara yàlla mu ngi lay gis te bind na ko doo échappé mukk. kon jigéen ñi bu ñu leen nax occidentaux yi ñeen di wax du ay réalité. am na ñu wàcc fii di daganal tey góor ak góor jigéen ak jigéen xam ngeen ñan la ñun fi bëggoon a daje Dakar ñu tere leen bàyyiwuñu de ndax Sénégal mooy porte ci Afrique lu fi jaar dana wéy milliards yi ñuy joxe da nga ko fi bàyyi. ana ki doon defal tël yi bàyyi ay milliards fan la tëdd ci 2,50 2 sur 50 centimètres ba mel jeex na dara changé wu nañ dellu ci yàlla.